jëf mbokk internet yi ba léegi nag niñ leen ko waxee ñu ngi fii ci Géejawaay ki génn àdduna ak ki nga xamante ni moo di ndiku nag ñu ràññee woon ko à travers moom aussi réseaux sociaux yi ak liggéeyam bi nga xamante ni mu ngi ko doon def ñu ngi taxaw ak kenn ci ñi nga xamante ni ñoo di ay jegeñaaleem dañu koy nuyu rek jaale ko tiis bi nga xam ne moom la ñu bokk waaye bu ko defee mu indi ay seede ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi daal di bàyyi ko kilifa gi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar ba. tur bi naka la. Papa Diaw. Papa Diaw lan nga ci ndiku mi nga xamante ne ni moom moo fi daal di jóge. waa ndiku nekkoon na koo xamante ni sama jigéen la. Massa dafa daal di metti lool ndax tey ndiku ñëpp ràññee woon nañu ko à travers li nga xamante ni moo di internet bi mu nekk génn àdduna boo xamante ni aussi bett nañu bëree ndax tey kenn déggul li nga xamante ni moo di feebar wala leneen bu ñu déggoon sax que ne feebar na ay mbokkam ba muy sonn ñuy tëral ak yëkkati ñu mën cee génnee seen xel mais dañu jékki-jékki rek dégg que ne ndiku daal dinay génn àdduna bi ñu laajtee ñu ne bopp bu metti moom moo ko daloon. gis ngeen boo xam ne rek tey ñoom waa Géejawaay moom la ñu gontoo dégg nga sànq ñu njëkk a jël rek mu ne mu ngi fi bàyyi ko depuis midi mu nekk taalibe borom daaru kii ñu doon waaj a jël léegi dafa nekk koo xam ne ku jigee ndiku la tey moom moo tax mënul yëkkati ay kàddu jëmale ko ci sërëm bi nga xamante ne nii rek tey moom moo fi bàyyi ko di ndiku dañu koy ñaanal rek. man mën naa si témoigner parce que man taalibe borom daaru la dañ naan tase daaru laa dañ naan tase chukóor yi mu nekk ci liggéey bi daan bay waaram daan am fierté nekk taalibe borom daaru ñuy ñaan rek bàyyi daaru yëpp ñëw ci dëj bi ñu sànni ko ñaan di ñaanal yal na ko teet gi teeru yal na ko Seydina Ousmane teg loxo yal na ko borom daaru bu mag teg loxo xam c'est triste nag kenn du mun wax gis nga gars yi ñoo ngi jooy mais man loolu mën naa si témoigner danaan liggéeyal sëriñ bi maa ngi koy ñaanal jëpp baax aussi ñooy xaar sëñ bi ndax moom du tànkam lu kenn xam naa dina ñëw moom jaale si parce que kooku du tànkam lu kenn. billaay sama place yàlla xam ne dama añ te ñëw ba parce que sëñ Babacar ji ko xam sax bët dañ maa seete verre yi nii ma sol barke alxuraanu karim moo ko jënd 10 000 francs may ma ko billaay wallaay yàlla xam na loolu ba nekkoon koo xam ne dafa jige woon sama torop yàlla xam na loolu billaay doo xoolee samay statut maa ngi moom tout le temps ñooy ànd sama moto lay yéeg duy dem fenn daf may woo téléphone Papa Diaw kaay yóbbu ma ne ko yow lan moo tax mënul jël taxi mun ma naa jël taxi te nga nekk fi dimbali ma laa la wax billaay wallaay Mamadou mi xam ne ci dara barke Sëriñ Babacar Si nit nag des fois diñ ko gis ni ndeysaan di ko gisé ci loo xam ne nekku fa mais xol bu baax la yor xol bu rafet la yor du wax ci doomu aadama nit ku maandu la barke alxuraanu karim chaque jour barke bu mujj bi sama place mooy jour bi ma koy vidéo di ko mbalak naan ko maa yow dañoo yàqoo woon di ko tooñ noonu jour boobu nag mi ngi naan Papa Diaw ci place bi la nekk di jooy man Papa Diaw du ma teralut sama yaay du ma am lu ma neex barke alxuraanu karim moom loolu rek la ma daan wax boobu lu mu daan wax yaayam la may wax ak doomam lu mu daan wax sama yaay sama doom la ma daan wax barke alxuraan billaay wallaay non man dans 3 jours biñ ko jee gisanteeg léegi am na 6 jours maa toog 3 fan gisuma ko ndax parce que maa ngi moom biñ toog 4 jours yuñ gisantewul ma woo ko ne ko yow fan yi gisuma la ba jàmm mun ma Papa Diaw mu ne ma sama bopp bi mooy metti loolu ma sonal man ko bopp buy mettee la sonal ma ne ko waaw mu ne ko waa baax na léegi man mu ne waaw ma ne ko fii ak mardi xam naa dinaa fa ñëw billaay wallaay tey laa yeewu jékki-jékki gis stat yi ci laa jubal si ci kër gi du waa kon yow ci stat yi nga yëgee ne ma ne kon ci stat yi nga koy yëgee maa jékki-jékki sama benn xarit moo ko gis instant boobu ndax parce que man dama doon nelaw man lu ci bëri du ma teel a xëy quoi dama doon nelaw ma jékki-jékki sama benn xarit woo ma téléphone Papa Diaw naka ma yaay si jàmm ma ne ko waa maa ngi si jàmm mu ne ma dama gis ni ndiku dafa wàññeeku ma ne ko looy wax ni est-ce que dëgg la ci laa jékki-jékki woote ci ñaari numéro yëpp benn demul ma dugg TikTok xool ci laa gis affaire yi nag instant boobu noonu waaw daan na ma wax moom ay projet wax dëgg yàlla moom projet moom tout le temps rek yaayam rek la ma daan wax sama yaay sama doom wax dëgg yàlla loolu rek la ma daan wax. mais bi nga gisee génn àdduna Ndiku nga yéegee ko ci rek li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi ban yëg-yëg nga daal di am. am lu ma métti rek ndax parce que mooy li ma la wax rek daf ma jege woon trop wax dëgg yàlla billaay wallaay maa ngi moom bi ñu mujjee gisee semaine bii passé la sama benn copain moo doon karole place am ma jaay ko ay karo mboo ma ne ko man de maa ngi nii sama wetu place sax ndax parce que dafa am sama benn copain bu ñuy wax jabel moom laa jaay ay karo pour mu doon karole place am bi fa laa taxaw ni mu ne ma kaay jël si ma maa ngi nii fi ñoom mbooy di toog ñoom Cheikh Gueye kaay jël si ma dawal sama moto ñëw fekk ko foofu jël si ko
ñu toog foofu di waxtaan après ci la ma ne yóbbu ma Pikine Ndaayaan ma jënd foofu noonu lu ma reere ci lañ egg Pikine Ndaayaan billaay mu jëndal ma kilo yàpp ñu toog maa ngi moom reer ba pare ma ne ko léegi jugal ñi mënu ma ñibbiwuma fii laay toog waxtaan doo dem eggale ci sa sànc bee ma ne ko yow yaa ngi ma génn ba pare naan ma doo dem eggale ci sa sànc bee après ci laa ko fa bàyyi ndeysaan daal dem ñibbisi ci ginnaaw suba si tamit gis nañ ba bërkaati démb lañ déggante waat téléphone ma ne ko yow si loo nekk mu ne ma man boobu buy metti moo ma sonal Papa Diop fan yii yëpp ma ne ko yow dara warulaa jot dana la bàyyi te ñëw ci man quoi di ko tooñ mu naan ma noonoo garaawul yàlla baax na dinaa tane incha allah billaahi loolu lañ mujjee wax ma ak moom yàlla xam na loolu non dem gi mu dem daf ma métti trop ndax parce que daf ma bett trop wax dëgg yàlla ndax parce que foogeewu ma ko woon heure bii quoi pour man yàlla dina ko fa bàyyi ba ci kanam ba mu bitam egg bi doon wax ci yaayam doo dugg naa ci biir nag mais gisaguma yaayam wax dëgg yàlla ndax parce que xam naa ni maire bi instant bi mooy loolu moo tax ma génnaat quoi waxtaan naag foofu sax benn gram la yàgg waaw ba bi faat man 3 jours laa ko yëg ci 3 jours daf ma woo téléphone man ko yow man maa ko woo ne ko lan moo la jot mu ne ma dama xaw malaat quoi sama bopp bi mooy métti ma ne ko bopp yi métti mu ne ma ne ko waa baax na dinaa fa ñëw mu ne am problème man nag mardi bii suba laa programme woon pour ñëw fa mardi tey la lundi mardi laa programme woon pour ñëw xool si fa yàlla xam na loolu far mu demee nii man Mamadou Ndiaye laa tudd mais nag ci koñ bi Doudou Ndiaye lañ ma gën a xam. Ndikku moom sunu jarbaat la ndax ñoo gi yaayam ñoo maasandoo ñoo nekkandoo woon ci koñ bi ñoo fi fowandoo ba doon mag donc bu juddoo ci sunu kanam munu doon lu dul sunu jarbaat. gannaaw ba ñu la ko jaale di la masaw waaye aussi tey di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw yan seede rek ngeen mën a joxe tey ci seen doom Ndickou mi nga xam ne tey moom moo fi jóge non metti na pour mun a wax ci moom parce que maag sama waa ji ñu ngi woon ci littoral bi fa lañ ko déggee ñëw directement ci moom li ma xam nag moom elle était brave parce que une femme bu toog ba dem forces armées ñëw def une formation féminine mel ni góor ñi di ko ñafee lépp pour satisfaire sa maman xëy na nag yàlla moom ak i mbiram a ngoog yàlla lu mu la teg da ngay xam ne loolu la mu neex di nga ko sant mu naqari di nga ko sant waaye nag lii ñëpp la metti mënuñu lu dul metti lu ko kon nag nañ ko ñaanal daal yàlla yërëm ko xare ko àjjana jéggal ko ay bakkaaram non seulement nag xam nga nit ki tam xam naa ne ku jegeñ yaayam la man loolu leer na moom ku jegeñ yaayam la parce que dëkkuñu parce que suma kër ak seen kër dafa xaw a sore mais atuma maa ngi ci koñ bi ku jege yaayam la ku bëgg yaayam la te xam naa ni lépp lu mu am rek c'est pour sa maman kon nag yaayam moo ñàkk seulement bu nit nekkee jógee ci koñ y a des perdants mais y a de grands perdants y a de très grands perdants la plus grande perdante c'est sa maman elle va sentir ça douloureusement parce que seen naa ko sànq muy dem à la morgue xam naa pour la toilette mortuaire mais nag c'est émouvant daal yàlla daal moo mën di yàlla rek moo ko mën teg nit yéen tam ñu leen di gërëm bu baax la presse en ligne. ndax da ngeen a yeggoon feebaram fenn. non man mosuma yëg feebaram man léegi laa toog ni na dama ni sax lan moo ko dal ñu ni ma dafa sibiru yàlla mi ngoog rek daal yàlla daal mi ngoog daal mais man yëguma feebaram yëguma daraam daal franchement parler waaw yëguma daraam daal man fu ma fekk tonton la may wooye tonton na nga def maa ngi fi ma tooñ ko noonu draay ko yenn saa yi ma ne ko jox ma lu ma duggee ci boutique bi yooyu mu reetaane ma waa xaar ma ñëw te bu ñëwaatee tam vraiment elle agit fortement waaye daf ma jógee kaw màcc ñoo nekk léegi sur le littoral ñu waa ñu naan ñu Ndickou moo gaañu le nom bi réer ma carrément xam ma kuy Ndickou ma ñëw ba bi ñu ne ma sa non non loolu moom des na ma wóor moom loolu moom des na ma leer moom mais en tout cas ku jegeñoon yaayam la complicité bu rëy nekkoon seen diggante ça j'en suis persuadé yaayam seen naa ko sànq mu dugg ci oto mais xam nga nit ku nekk dans la douleur nga ñëw di ko waaw c'est-à-dire dafa metti daal dama ko seen mais elle était dans d'autres cieux pare woon na daal vraiment di leen remercier yéen itam la presse en ligne parce que vraiment
di yëg la nit ki gaañu doon nekk ak yéen ngeen di ko interviewer di ko invité et partout tey jii mu jóge ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def ñëw di rek mooy yëg ku la yëg nag nga yëg ko nit ku ko yëg la bëgg kenn rek moo bañ ku ko yëg sàcc moom bëggul ku ko yëg mais nit boo ko yëgee rek mu yëg la te boo leen eggee fe di ngeen xam ne famille bi jox nañ leen cër fii lañ koy dajale effectivement.